seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين mbokk yi nga xam ne ñoo doon sàkku ma defal leen waxtaan mu ndaw ci mburum koor ñu koy wax sakaatul fitri incha allah ci lañ bëgg a ñëw nag indi ci ay leeral sakaatul fitri buñ ko doon xam ne dañuy wax ne lii ñu wax ne hiya sadaqatun waajibatun yu addiha kullu mu'aydin maanaam ab sarax lay doon boo xam ne bu sax ci sunna la bu ko defee nag su boobaa nag kenn ku ne da koy génneel boppam ak ñi nga xam ne ñoom lay dundal googu moo leen ko dundal nag tax na da leen koy dig génneel walaw bi salaf donte sax da koy leb te nga xam ne njëgg mën na koo am balaa bisu maanaam korite gaa jàll kon day nekk lu war ci moom kon loolu bu ñu la ko doon taarif dañuy wax ne mburum koor mooy loolu hukmu ixraaji sakaatil fitri maanaam atteeb nag génne mburum koor man atte la amee ci fiq bu ko defee bu dee ci mazhab imam Malik ak ci seeni téeréem dañuy gis ne fardun faradaha rasul sallallahu alayhi wa sallam fi shahri shahban min as-sanati thaniya min al-hijriya min hijrati nabawiya mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo farataal ci aw xeetam kon day mel ni kon day nekk lu dëgër waaye nag dañuy wax ne ci weeru Saabaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee ñëw màkk ba ci atum ñaareel ma ci lañu ko waral ci aw xeetam bokk na ci ñi junj loolu sax muxtasaru seexu xalil muy xalil ibnu ishaq xalil téere boobu nga xam ne boroom xam-xam yi jàng fiq ñaare ci la ñuy mujj jànge su muxtasar ba day wax ne yajibu fi sunnati saa aw jusuhu anhu maanaam day war ci sunna waruk sunna nga xam ne kon saa nag buñ ko dee xool am nañu ko jàppee ñaari kilo am ñu ko jàppee ñaari kilo ak libar moo tax sëriñ bi ñu wax xattaab bokk ci kenn ci nga xam ne moo sara muxtasaru seel xalil di wax ne wuute am na ci ab atteem waaye li gën a siiw ci ngirub imam Malik te ci lañu sukkandiku mooy sunna su dëgër su sax la ndax xadisu muwatta bi nga xam ne ibnu Umar mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadaqatal fitri min ramadan xadis boobu kon da koy dëgëral kon gis nañ ne xattaab muy sëriñ boobu dafa sukkandiku ci xadis boobu nga xam ne mooy xadisu ibnu Umar muy Abdullah ibnu Umar kon loolu bu fekkee noonu la tëdde day mel ni kon lu war la ci góor wu ko man waaye ci jigéen ju ko man waaye ci góor fu ko man waaye ci képp ko nga xam ne man nga ko su boobaa nag dañuy wax ne da nga koy génnee benn xadis dafa ñëw ne suñu borom wala yonent bi farataal na mburum koor ci nit ñi saax ci tàndarma wala saax ci lors mu war nag bépp koy gor wala jaam wala góor wala jigéen ci jullit ñi fekkee ak mën a nga fa boo dikkee ci loolu nag ku mel ni Ibnu Rusdi moom di boroom xam-xam bu mag dafa wax ne fa amma sakaatul fitri fa innal jumhura ala annaha fardun waaye nag wa dahaba ba'dul mutaaxirin min ashaabi Malik illa annaha sunna ci nañ doon déggee baatub li nga xam ne mooy al fard foofu boo ñëwee ci al mutaaxirun Ibnu Rusdi nee na dañ koy jàppe sunna su dëgër moo tax boo demee Sëñ Tuubaa dafay wax ne suma sakaatul fitri saaxun qad tajib
ankum wa amman xuutuhu minkum tulib. mburum koor dafay nekk loo xam ne lu war la war googu nag bay boo ñu jàpp ne waru sunna la ci képp koo xam ne yaa koy dundal te fekk ne nga man ko sàkku nañ ci nga génne ko. ñan ñooy ñi nga xam ne mburum koor war na leen ñu ne kon mburum koor kat dana war bépp jullit boo xam ne moom ci boppam jamono ya mburum koor ñu koy farataal maanaam bu ma waxee farataal mooy ñu koy waral rek fekk na ko ak man akuk man way laa fekk ko akuk man waaye xam na ne moom bu ko lebee danaa ko mën a fay masalan ñaari fan bu desee ci kori gi ba bisu kori ga ba jant so diggante boobu bu fekkente ne ak manam a nga fa kon dana ko war ba waraale képp ku muy dundal. bu fekkente ne nag ak man nekku fa nag te mu gis ne mën na koo leb te balaa yàgg mu dana ko fay te du loolu ca fay ga ba tey dañuy wax ne kon dañ koy jàppe ne war na ko. muxtasar Cheikh Khalil ba tey dafay wax ne yajibu bis sunnati saa aw juzu anhu fadlan an xuutihi wa xuuti iyaalihi. maanaam da koy war ci moom ak képp koo xam ne mooy ak njabootam waaye muxtasar ba da caa tegan wa in bi tasallufin donte sax da koy leb kon loolu day wane ne day dëgëral loolu. léegi nag mburum koor bokk na ci itam ñu ngi ko war a génneel ni ma ko waxee léegi képp koy dundal yéexe gi ak gaawe gi am na sart ndax dañuy wax ne ñaari fan bu desee ci koor gi mën nga koo génne. am ñu ne loolu day tax diggante bi ku fi naroon a génn àdduna te fekk ne maanaam fekk na ko fi dana la war nga génne waale ko. am ñu ne mën ngaa bàyyi ba ci bisu korite bi ci fajar nga génne ko loolu itam day tax itam soxna su fi tolloon fenn diggante bi bu fi doon juddoo mu waraale la ñu génne waale ko. kon wute googu nekkul wute gu am solo waaye li wér rek mooy nit ki mën na koo génne ñaari fan bu desee ci korite gi ba muy julli ji ba korite bay ñëw diggante boobu. bu xasee julli ji korite bay ñëw nag te fekk mu war ko te man ko te defu ko loola kon bu boobaa mën na nekk xëtt teggin dañ koy jëfandikoo. kon nit ki moo koy génneel baayam moo koy génneel yaayam moo koy génneel soxnaam moo koy génneel soxna baayam bu fekkente ne baayam dafa amut. loolu la muxtasaru si Xalil wax te it mooy li wër ci masxabu imam Malik. léegi miqdaaru zakatil fitri maanaam dayo bi nan la war a toll ni ñu waxoon léegi rek mooy saa nag ci taqdir ci nattale wax nañ ko léegi ne mooy ñeenti mudd ci muddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mudd nag boo ko bëggee xam mooy sa loxo yi boo ko tàllalee nga xam nekkul loxo yu ndaw ba ëpp nekkul loxo yu rëy ba ëpp nga def ci bam mëkk bay tuuru nga def ko ba muy ñeent loolu mooy saa. loolu nag kon bu boobaa da ngay jàpp ne ñaari kilo yooyu ñu leen wax du ko sori wala ñaari kilo yu teg tuuti. léegi nag nattukaay bi mooy boo ko doon natt say loxo dañuy wax ne da ngay tàllal say loxo ba mu tàlli mel ni kuy nangu ñaan nga duy ko ba mu fees doo ko ngëpp ba mu kii doo ko tàllal itam ba dara du ci ne nga def ko ñeenti yoon teg fee loola boobaa benn bopp lañ koy jàppe ne loolu sax boo ko defee ci poti encassable yi da nga gis ne dana nekk lu bari ba fees ko. kon loolu lañ wax moo tax borom Ibnu Ashir doon na wax ne fasu zakatul fitri saaun wa tajib an muslimin wa man bi risqihi tulib. kon loolu itam ñu bàyyi wàllu xel bu baax. léegi nag ñeenti mudd yooyu nag moom lañ wax ne moom lañ tollale ak loolu boo demee fii ci Touba am na lu ñu tudde baytu sàkkaat nga xam ne ñoom dañu ko sos muy ñu xereñe liggéey bi nga xam ne ñoom loolu rek mooy seen liggéey loolu la ñu ki ay boroomi xam-xam ca daje. ñoom bi ñu xoolee ñeenti mudd yooyu ñu doon wax yonent bi alayhi salaatu salaam dañu wax ko muy saa dañoo gis ne biñ ko nattalee mooy ñaari kilo yu teg tuuti. su boobaa nag ki génne ñaari kilo day mel ni jaanam wàcc na. kon loolu mooy tolluwaay bi te kat loolu mooy bu dee ci ceeb ak yu demee ni yooyu ñu ëpp a dunde kon su boobaa day tolloo 2,25 ñoom noonu lañ ko nattalee. kon beneen tomb bi mooy ci lan lañ war a génne murum koor liñ ko war a génne dafa am juróom-ñeenti mbir yoo xam ne boo ko ci génnee baax na waaye nag juróom-ñeenti mbir yooyu day takku ci waa dëkk ba lépp ci la ñu dunde am lu ñuy wax albur muy pepp mu sew mi bu fekkee dañ ko doon dunde
am lu ñuy wax asfair lors am lu ñuy wax sult am lu ñuy wax tamru tàndarma am lu ñuy wax axit xeetu meew la am lu ñuy wax sayt sabib xeetu raisin la am lu ñuy wax duxnu muy pepp mu ñuul mi ñuy def muy suuna am lu ñuy wax suratu muy mboq am lu ñuy wax urs muy ceeb léegi juróom-ñeent yi dañu xool waa dëkk ba lañ ci ëppee dund rek bu ko defee ñu génne ko ci moo tax nag dañu wax ne juróom-ñeent yooyu rek du sart ndax boo demee ci muxtasaru wala boo demee ci risalatu ni abi ay saydin moom day dem ba naa la sax wa in kaana xalas uta xawmin maanaam bu fekkante loolu ñuy wax xalas nga xam ne pep mu ñebe ju sew ruuj lay doon nee na bu fekkante ne aw nit noonu la ñu dunde sax dañ koy daal di génne ci loole kon mburum koor mi ngi noonu léegi niñ ko waxee léegi nag mburum koor dana dagan ñu génne ko ci xayma ndax boo demee ci docteur Sadiq Abdurrahman al Gharbani moom day wax ne yajuuzu i'taa'ul xiimati naqdan fi zakatil fitri kama taxaddama fi zakatil maali haysu kaanat al xiimatu anfa'u lil faqir nit ki war mën naa xam ne ñaari kilo lay doon wala ñaari kilo ak liibar wala ñaari kilo ak tuuti mu xool loola la muy jar wax nañu ne mu génne ko ci loolu baytu zakat bi nekk Tuubaa nag ñoom bi ñu xoolee loolu ba xayma ko dañoo gis ne ki ko bëgg a génne xaalis mën na koo génne waaye su boobaa kon 900 francs lay génne bopp bu ne 900 francs lay génne muy téeméer ak juróom-ñett fukk lay génne par bopp loolu moo tolloog xayma saa ji ndax dañoo gis ni ki nga koy jox itam bu fekkente ne da nga koo jox pepp wala nga jox ko ceeb te xadis ba lam la ko taxoon a jug aghnahum anil masalati maanaam na ngeen fexe ba bisu korite bi ñoom ñu jàpp ci loo xam ne dañu war di laaj kenn loolu lañ jublu woon ndax bisu korite day bisu mbégte ñu bëggoon nag léegi ñi nga xam ne jotuñu seen loxo jotu seen ginnaaw ñu am loo xam ne moom la ñu suturloo ci bis ba duñ laaj kenn su boobaa nag borom xam-xam dañu xiyaas ne nga jox ko fukki kiloy ceeb ak nga jox ko bu ko defee 10 000 day mel ni boo ko joxoon ceeb itam mën naa dem mu jaay ko jënd ci ndawal jënd ci ni teral ak njabootam xëy na kon boo ko joxee 10 000 war na caa man loolu moo tax ñu ne mas na koo génne ci xiyaas donte nga xam ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mburum koor di am booba màkk ab xaalis a nga fa waaye taxut mu wax ko ci waaye loolu mooy masala xiyaas yi boo xam ne ñu bees ñu wax nañ ko muy borom xam-xam ñu bees kon wan waxtu lañ ko war a génne moom mburum koor borom xam-xam yi wuute nañ ci waaye li am solo rek mooy mën nañ koo génne ñaari fan avant korite ba bis bi mujj ci korite gi gis nga ko ba ci fajaru korite gi waaye ba ñu julli ji ba ñëw kon loolu lépp day nekk ci jamono joo xam ne war nañ ko faa mën a génne ci waxtu woowu noonu kon nag diggante boobu ku fi judd te bokk ci ñi nga war a dundal moo xam doom la wala lu ne demee ak génneem ko yow la war kon ñu bàyyi xel loolu mustahabatuha lan lañ ci sopp nag ci murum koor sopp nañ ñu génne ko ginnaaw julli fajar njëkk ñuy julli ji iid ku ko man nag buñ ne weer wi feeñ na daal di gaaw génne ko mu seeni borom fanaanoo ko ci bu teel ndax buñ ci bëggee soppandiku mën koo soppandiku ndax hadis ba aghnahum anil mas'alati ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon bokk na ci liñ ci sopp itam ñu génne ko ci la ëpp ci la ñu dunde maanaam bu fekkee Daaru Musti wala Sénégal wala dëkk ba mën a doon ceeb lañ ëpp dunde kon façon ceeb yi ba ngay dunde yow la gën mooy nga génne ko ci bu fekkee pepp lañ ëpp dunde itam nga génne ko ci ñetteel ba itam mooy bu ñu koy génne itam ñu bañ a seet la yées génne ko ci waaye ñu seet la baax génne ko ci bu mënta ñàkk kon ñu seet la gën a diggu doom waaye daal bu ñu ko mënee ñu génne ko ci la baax moo gën kon yooyu ay mbir la yoo xam ne waris na ko cee mën a génne asakay mburum koor moom ba tey bokk na ci liñ ci sopp itam li ngay génne mburum koor mu bañ a ëpp li yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal muy lu mu néew ñaari kilo wala ñaari kilo liibar ndax li tax mooy ëpp gi su boobaa sarax la waaye nag leen lu saraxa bi dañ koo tënk ci kaw ay dawaabit yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu wax ne lii mu ngi mel ni nga bëggoon lu baax rek ñun li na nga julli tisbaar 4 raak nga ne damaa sawar tey dama koy julli juróom benn raak déedéet wala na nga woor weer nga ne damaa sawar koor gi daa set damay woor weer ak juróomi fan toftale ko déedéet
kon lu ne dafa am luñ ko natte kon mburum koor bu ñu xasee xam ne nii la toll sañoo koo weesala loolu mën ngaa génne ba pare nag wëlbatiku nag jël say saraxawaat bu la neexee kon mburum koor ñan lañ ko mën a war a jox mooy tudfa'u lil muslimil faqir ñu ko war a jox mooy jullit boo xam ne dafa amut waaye nag di su ko jox ab yéefar wala ku diinam dëgërut yéefar diinam dëgërut nag ji bu dee ci jamonoy Madina mooy am naafiq waaye jëmmi ab yéefaram di su ko jox itam ku woomal di su ko jox ab jaam lii muxtasar ba waxoon daal mooy wa innama tudfa'u li hurril muslimin faqir ñen ñooñu nga xam ne murum koor wàcc na leen nag mu ne laa tasqutu zakatul fitri ala man wajabat alayhi bi mururi waxti wujubiha ki nga xam ne jamono yi muy war yàlla dafa dogal mënoo ko ndax li tax mënoo ko mooy da nga koo ñàkk da nga koo amut kooku dañuy wax ne jamono yooyu wàcc na ko ba ñuy julli ji bay ñëw waaye nag saa su ko fi amee ci diggante bi nag dañuy jàpp ne war na ko mu innama tabqa fi simmati hatta yuxrijaha walaw marra alayha ahwaamun wa sanawat xaala nee na bu fekkee da koo man ba pare defu ko nag moom day mel ni du ko wàcc dañ koy bàyyi ci baatam rek donte ay at la day mel ni bor boo xam ne dañ koy bàyyi moo tax ñu ne woon dañ ko daa misaale Cheikh Abdou Khoudous dafanullah barakaat yi daf daa wax ne nañ ko fonk ndax ki nga xam dafa liggéey ba weer dee ñu ne ko dama indi aw këyit sàngam ñu fay la nga liggéey ca weer wee nga xam ne bu indiwut këyit wala duñ ko fay dafa mel ni mburum koor noonu day mel ni sa koor gu dañ koy aj fenn rek saa yoo génnee mburum koor te fekk ne def nga ko na nga ko defee ñu jox la sa pay waaye nag bu fekkente ne da nga koo man ba pare joxe woo ko nag tuyaabay koor gu ñu denc ko aj ko fee ba nga koy génne rek kon lan lañ jublu nag ci murum koor di ko farataal ci nit ci jullit ñi lan la ci sharia jublu bi ci njëkk mooy fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñoo amut woon bisub julli gi ñu yëg seen bopp yi ne dimbali nañ leen bañ am ndax koor it dañ cee bari ba luñ ci jànge ndax nit ki nga xam ne xëy na suba ba ngoon lekkut naanut te gis ak lekk gis ak naan dana ci dégg ne ndekete kat am na sama mbokki dëkkandoo wala sama mbokki jullit yoo xam ne ñoom ndekete bu ñu woree lu mel ni la ñu dund danañ sañ a lekk danañ sañ a naan waaye duñ ko gis kon nga gis ci ne kon arnuhum anil masalati loolu na ngeen leen doy lu wës ñuy laaj ci bisub korite bi loolu benn la ci benn bi ci tam ne tatxiru saa'im maanaam bokk na ci itam almuzakki min al-laghawaati war rafas ki nga xam ne moo doon woor génne gi mu koy génne day tax la manqué woon ci koor yi ci xeeti waxi caaxaan ak defi ni caaxaan yu ne woon ci moom suñu borom setalal ko kon daal lii bokk na ci mbokk yi nga xam ne ñoo ko doon diglu ñu ngi leerlu fi taxaw fii di wax ne loolu mooy asakay mburum koor kon ku mu neex bu desee ñaari fan mën nga koo génne bu desee benn fan mën nga koo génne fajar gi nga xam ne incha allah bu weer wi feeñee ci saasa mën koo génne saa yoo demee ba julli ji bi ñëw nag génne gi day daal di war te jot waaye boo ko mënee yeexe ko nag ba ci ëllëg sa da nga ci am barkaar te it day mel ni ci sa baat la aju ñu ngi taxawlu foofu di bala ak ñëpp di bala ak ñëpp wax